asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant suñu mbokk internet yi di am mbégte waa di leen dalal fii seen plateau gis-gis ci seen chaîne Madina TV di ñaan suñu borom koor gi ñu sumb yàlla nañ ci yàlla defal tawféex te lépp luñ ci ñaan ak lépp luñ ci woor yàlla na ko yàlla nangu. di ñaan it mbas mi am Sénégal te ba mu fi commencé am léegi mën nañu wax léegi mat ñaari weer wala ñett di ñaan rek képp koo xam ne dal na la yàlla saafara. ñu fi jëlee it yàlla na yàlla xaare àjjana ba ñu mën a ba ñi tëdd ñi ci tëdd it mën a saafara seen jàngoro ba ñu delluwaat seen activité tey nag ñu am mbégte lool di dalal benn syndicaliste mën nañ ko wax benn professeur di monsieur Guèye di ko wax dalal jàmm di ko bàyyi mu nuyoog askan wi. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ku nekk ñu lay delloo sa wàccuwaay di également remercier. Structure bi nga xam ne tey moo ñëw bëgg a waxtaan ak ñun ci wàllum école bi waaw xanaa comme ci weeru koor la ñu nekk dañuy nekk rek ku nekk ñu jox la ne la ndoqale ci weeru koor bi ñaan yàlla ci barke weer wi lépp loo xam ne ñaan nañ ko yàlla na ko yàlla nangu bu dee am na loo xam ne comme mbas mi nekk ci réew mi yàlla may ñu kattan suñu docteurs yi ba ñu gis résultat ak li nga xam ne mooy vaccin bu koy soigner incha allah. yàlla tamit delloo ñu suñuy activité ni nga ko waxee dëgg la ñun syndicaliste lañu man maa ngi tudd Sirakhate Gueye di secrétaire général régional du SAEMS syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire fii ci Sénégal yi nga xam ne le camarade Saourou Sène moo ko jiitee au niveau national. comme ni ngeen ko déggee rek di ko jaajëfalaat bu baax a baax xam nga bu mas amee ci dëkk da cee am lu ci bari daf koy impacté. te éducation bokk na ci te gis-gis loolu moo ko tax a jóg di waxtaan ak yéen loo xam jëm na ci wàllu économie ci société bi ci éducation ak sport lépp loo xam ne rek am na ci benn impact bu mu ko jural. am loo xam ne bi mu ñu dalee Sénégal gis nañ ni état bi am na lu mu ci jël ay mesures yu mu ci jël décrété na couvre-feu décrété na état d'urgence ak lu ci bëree bëri benn ci maanaam tëj école yi ñu bëggoon koo laaj monsieur Guèye ba xam tëj école yi ba xam état bi mu koy jël ba xam teelu koo jël wala lan nga ci xalaat. par rapport maintenant ak tëjub école bi maa ngi fàttali internautes yi ne le 16 mars bi weesu le état jëloon dogalu tëj école yi ba mu koy jëlit dafa fekk évolution maladie bi xawoon commencé di jaaxal tuuti nit ñi c'est boo xoolee école pour maladie bi xaw fa développé ak développé ci askan bi moo gën a gaaw parce que kër boo ci jël rek boo xoolee ba xool benn xale boo nekk mi ngi ci école ma nga foo ci kër ga moo tax bu ñu jëlul woon mesures yooyu rek mënoon na jur leneen loo xam ne ni kon jàngoro dina weesu fi ñu toll tey mais ñaan ñu ko yàlla moo tax mesure boo xam ne dañ koy saluer di wax ni mesure bi teelul loolu lu war la woon parce que foofu la jàngoro ji tolloon moo tax tey li ñuy ñaan encore mooy nañu ànd ak dal parce que jàngoro bi dafa nekk loo xam ne du mbirum nit bala la xam ne yàlla wàcce na ko ci ñun ñoo war a xool yan solution la ñuy trouver par rapport ak jàngoro bi ni muy développé ci réew mi ñu bañ a di yàkkamti ñu bañ a yàkkamti wante daal li ma ci mën a wax daal mooy 16 mars boobu dafa permettre 3000 élèves ak des centaines de milliers d'enseignants ñu dem au moins ñu jëm leen a protéger état nag protection la ci jublu woon c'est protection boobu yaakaar naa ni état waru ci jóg ba jàngoro bi di fi jógee incha allah waaw moo tax daal jàpp nañ ni loolu teelul loolu lu am solo la parce que jàng ak njàngale moo yorum réew c'est ñooñu fa nekk bu ñu leen protégé wul ëllëg bu loolu sax saayee boo deful nank réew mi ci boppam mooy sax saay moo tax ñu ngi féliciter encore une fois le président de la République à travers son ministre de l'éducation mi jëloon dogal boobu. ni ngeen ko déggee monsieur Guèye ni mu ko waxee bu ñu tëjul woon école yi mën na propagation bi mën naa gën a bari Sénégal te prof élève bi dina moom du nekk à l'abri professeur bi enseignant bi duñ nekk à l'abri ndax mën nañoo wax ne ay dizaines de centaines d'élèves lay jàkkaarloo di waxtaan ak ñoom te maladie bi ni muy propagé wu dafa xaw a doy waar c'est-à-dire dañoo war di respecter distance yi di sol masque yëpp ñu koy def moo xam ni nag loolu bañ ko defee ba léegi gis nañ cas ñu ngi yokku te état bi dégg nañ yàggul dara ñu ni Sénégal dañuy reprendre école yi le 2 juin incha allah ndax boo ko déggee dafay mel ni ñu ci bari ñu ngi naan ni dañuy toppandoo de France wala ñuy toppandoo beneen dëkk dañuy laaj ba xam est-ce que du mimétisme wala ci ban base la état bi sukkandiku pour maanaam ibbi école yi.
foofu d'abord defe naa ni pour ñu tontu si du jafe parce que le 5 mai bi ñu nekk nii le ministre de l'éducation def benn vidéoconférence avec l'ensemble des acteurs de l'école vidéoconférence yi ba mu ko defee moom li mu joxe comme proposition mook le président de la République mooy ñu jëm ci fexe ba le 2 juin incha allah ñu jëm a tijji école bi parce que xam nañ ni fi mu toll nii situation bi dem na foo xam ne ni ba le 2 juin bu rombee sa tijjuñu école bi boo deful nag année bi dafa nar a naax saay moo tax moom le ministre de l'éducation mu defati une unième proposition parce que dama koy fàttali tamit internautes yi ne proposition rek la parce que defoon nañ ko ba ñuy arrêté école yi le 6 avril lañ jàppoon la ñuy dellu ci classe yi mais bañ demee ak évolution maladie bi gis nañ le 6 mënu woon tijjeeku ñu yóbbuwaat ko le 4 mai gis nañ ni le 4 mai jotagul woon sax ñoom ñu jël seen décision yóbbu ko le 2 juin 2 juin bi nag damay fàttali ne ñoom ci li ñu jàpp ci li ñu waxtaan ak ñoom mooy les acteurs de la santé ñoo joxe prévision boobu ne balaa ñoo yegg le 2 juin dinañ fexe ba maîtriser maladie bi parce que donc boo xoolee wax ji lu muy gudd ak lu muy gàtt yëpp tout dépend de l'évolution de la maladie c'est la pandémie qui dicte aujourd'hui aux autorités li nga xam ne moom la ñu war a def par rapport ak école wante li ñu jàpp ni moom mooy condition yi nga xam ne moom la teg pour mën a tijjee école le 2 bokk na ci d'abord jàngoro bi taxaw d'abord loolu nag mooy première condition mais loolu bu amul jàpp nañ ni tijjeewaat école day jafe yeneen conditions yi nga xam ne tegal na ko ci biir mooy nee na dëkk bu nekk comme gox yi xam nga éducation nationale dañ ko diviser en des inspection d'académie ak ay inspection des inspections de la formation et l'éducation au niveau de chaque IF mos la ñuy wax ay IF donc foofu yëpp nee na dafay teg ay comité yoo xam ne nii ñooy saytu nan la ñuy reprendre les n'est-ce pas cours yi classes yi bokk na ci donc ci comité boobu ñi nga xam ne ñooy autorités administratives yi ak autorités n'est-ce pas locales yi bokk na ci également li ñu naan acteurs de l'école mooy les parents d'élèves les élèves eux-mêmes et également surtout les professeurs ñoo ñëpp na nag ci biir comité bi la leen ñu def ak même les préfets et sous-préfets ñoo ñëpp dañuy dugg ci comité ko boobu ñu jéem a xalaat par rapport école bu nekk nan la ñuy def ba jàngale mi reprendre mais comme man je suis un syndicaliste man li ma gën a yitteel mooy la protection d'abord des collègues enseignants et la protection également des enfants parce que ñun nous sommes doublés non seulement des syndicalistes mais de parents d'élèves ces parents d'élèves day xalaat wérgu yaramu doomam balaa ñu naan naam da nga fay nekk parce que tamit yóbbu xale yi ci école ba mara Italie ñu jëlee fa jàngoro ji ñëw indiwaat ko ci kër yi boobaa jàngoro ji lañ ci daan xalaat day gën a yokk moo tax ñun sax dañoo xaw a am tuuti tiitaange par rapport ak ministre bi sax ak président bi décision bi ñu jël parce que boo fàttali ko le 16 juin bu dee amoon nañu fukki cas ci lañ yem ces cas yi ci ëppoon ay cas importé la woon mais tey ji bu ñu ñëwee ba ñu dem leen egg ma 1000 cas ci Sénégal gii ces cas yu ci ëpp fu ñuy wax nii ay cas communautaire la mooy ñoo xam ne ñu koy wàllee xamuñu leen kooku bu ñu waxee ni dañuy tijji école wax dëgg yàlla la ñu jeexal lool xanaa kay di am tuuti rek jox tuuti confiance par rapport ak yi nga xam ne bu dee ñoom spécialistes yi ak experts en médecine ñoo leen wax loolu na leen le 2 juin dina fekk ñu maîtriser maladie bi ah xayrul li naan li ci kanam raw li gët nañ leen may tuuti rek ay jéego may leen confiance en tout cas li ma mën a wax ci point boobu daal mooy ñun enseignants du Sénégal nous sommes toujours prêts pour répondre à l'appel de la patrie parce que avant tout nous sommes des patriotes dëkk bi la ñu bokk réew mi bu soxlaa lépp lu ñu jàppoon dañ koo bàyyi gis ngeen ni sax ci grève la ñu nekkoon xam naa da ngay ñëw ci point boobu dañoo mujjee teg suñu grève bi ci suuf parce que dama mosoon dégg benn borom xam-xam bu mag mu naan quand Rome brûle tout le monde se transforme en soldat ci réew mi toll na foo xam ne ci jafe-jafe la ñu nekk koo xam ne nii tey jii nga naan ay revendication di ko jox koo xam ne nii tey lu mu tal mooy wérgu yaram kon nag moo tax ñun ñu jël suñu responsabilité ñu arrêté dakkal suñu grève yëpp pour gunge gouvernement bi gunge waa réew mi ci xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex bi nga xam ne mooy feebar bi mooy bale bi nekk ci biir réew mi di ñaan yàlla mu génne ko fekk jàmm incha allah. jërëjëf monsieur Guèye comme ni mu ko waxee solidarité dañoo war a solidaire période bi ñu nekk ni jàppalante état bi ak ñëpp ci biir kon ci ay waxinam mën nañoo dégg ni année blanche dañ ko écarté nañ ko. deuxième point bi moo di
sa lépp loo xam ni dafa jëmoon ci liñ daan wax mooy fi laay mujjee ak moom moo xam ni revendication yi ñu daan def ñoom ak lépp loo xam ni grève la woon ci syndicat yi ñu jëmale ko woon ci enseignement bi ñu bëgg ko cee laaj moom rek maanaam en tant que syndicat ak en tant que muy jiite dara ci biir Thiès ak ci biir Sénégal en tant que syndicat ban taxawaay la ñuy taxaw ñoom ba fii ndax buñ ci jiwaatee incha allah le 2 juin taw maa ngi ñëw ndax gis nañu classe ni muy baree élèves gis nañ tamit abri provisoire yi ñu am ci biir dëkk bi kon donc ñu bëgg a xam ñoom en tant que ba xam ñoom dañuy continuer seen i grève ak ban taxawaay lañ ci amee ñoom. li may njëkk a wax mooy pour ñu wax ne année blanche dina am ak du am yaakaar naa ni eggaguñu foofu ñun daal li ñu mën a jàpp ba jàpp ko mooy situation bi ñu toll nii ba mu tax ñu toog suñu kër yi élèves yi toog seen kër yi yaakaar naa ni booy évaluer bul bàyyi dara toutes les possibilités sont là bu njëkk bi mooy année blanche kenn mënu koo génne lii ci wax ji. looy xalaat ak lay prévoir war nga jàpp ne année blanche c'est très possible bu dee feebar bi mi ngi continuer di wéy ci biir réew mi ñaareel bi mooy année invalide parce que mbirum école moom dafa am ay termes yoo xam moom la ñuy utiliser chaque fois bu ñu ci tollee année invalide mën na am comme une année sauvée mën na am tamit dañooy rafet njort rek ni comme experts en santé yi ñoo ne mën nañu dominer n'est-ce pas jàngoro bi ci réew mi fii ak le 2 juin ba ñoom ñu jël seen matuwaay yooyu ne dañuy tijjiwaat école yi dañuy ànd rek ñoom ci condition yooyu di wax ni tamit jàngoro ji teewul tamit ni revendication yi fa mu nekk ma nga fa nekk ba léegi ces revendications yi damay fàttali askan wi ne 11 points la ñu posé woon ci kanamu gouvernement bi boo xam ne nii moom sax da koo signé woon moo ne lii mën na nekk réaliste réalisable mooy loo xam ne nii mën na lu jaadu la si état mën na ko def ci loolu 11 points yooyu mën naa ci ñëw boole ma ko permettre bu ci njëkk moo doon li ñu naan les lenteurs administratives mooy wàllum avancement wu jàngalekat yi boo xool réew mi ñu nekk dañu am fonction publique boo xam ni bépp liggéeykat ba fa nekk rek da ngay avancer chaque 2 ans ñaari at bu nekk da ngay avancer parce que avancement bi c'est par rapport au coût de la vie mooy li njëg yi nekk ci marché bi moom mooy augmenter wu chaque 2 ans moo taxoon état di prévoir le fonctionnaire bi salaire am chaque 2 ans muy yokku pour ànd ak pouvoir d'achat bi mais malheureusement ñun dañoo gis ni au niveau du secteur de l'éducation bi nga xam ne foofu la ñu nekk dafa bëri ay suuxe yu am ci avancement wu enseignant yi da ngay gis enseignant boo xam ne dana toog des fois fukki at du avancer am na ñoo xam ne sax da koy romb c'est loolu da ngay mettre enseignant bi dans une situation de pauvreté extrême ba yow moom salaire ba muy percevoir ak niveau donc de pouvoir d'achat bu am ci marché ba du yem ba finalement kooku day nekk ci jafe-jafe loolu bañ ci waxtaan ak président de la République ak son premier ministre ba fi nekkoon Boun Abdallah Dionne dafa waxoon ni dañu dem vers une solution structurelle parce que gisoon nañu ay solution conjoncturelle la ñu doon jox chaque fois mooy tey ay coup de poing ay kenn xamul ba finalement problème yi amoon day ñëwaat di répercuter mu ne maintenant solution structurelle mooy lan la dématérialisation de la fonction publique mooy que enseignant bi nekk Koumpentoum soxlatul muy jël ay kayit di ko bind wala di déposer ay dossiers yoo xam ne day réer ci diggante bi parce que circuit bi moo guddoon man bu ma nekkee enseignant nekk Koumpentoum damay bind benn demande d'avancement jox ko sama principal wala sama proviseur wala sama directeur mu signé ko bu ko signé ma yóbbu ko IEF ba nga xam ne moom la dépendre IEF bi signé ko bu IEF signé jox ko IA signé ko ñu doog ko yóbbu ministère de l'éducation nationale bu ñu demee ministère day signé yóbbu ko fonction publique signé yóbbu ko finance signé indiwaat ko fonction publique pour que acte bi mën a génn c'est ba léegi enseignant bi kayit nga koy jox jotagul sax alal boobu ci biir salaire pour wax la gis nga circuit bi ni mu guddeewul loolu dama yaakaar ni tey ak seen xarala yu bees yi wax dëgg yàlla adduna bi soppeeku na c'est avancé yoo xam ne xarala yu bees yi war nañoo permettre ñu def dématérialisation de la fonction publique mooy jàngalekat ba nekk Koumpentoum soxleetul muy continuer di génn di déposer ay dossiers mais bu tàppee ci netam parce que ñoom tijjil nañu ay boîte muy Mirador ak Siemens ñaari boîte yooyu nekk nañ yoo xam ne ni ministère bi am na ko ñëpp am nañ ko enseignant bi mën na fa mu nekk mu bind na damaa bëgg tel acte bu ko demandé en une semaine war nañ ko mën a defaral envoyé waat ko mu mën koo imprimer parce que léegi adduna bi changé na soppeeku na boobooy la première chose bi nga xam ne si woon nañu ko le président Macky Sall wax dëgg yàlla ba fi ñu wax ni egseeguñu foofu defaguñ ci daanaka eggaguñu ci cappaandaw gi lañ ci digga woon daanaka wax defuñu ko ñaareelu point bi bokk na ci rappel yi nga xam ne état warloo na ko jàngalekat yi boo xoolee rappel boobu 100 milliards la état yoreel jàngalekatu sénégalais yi c'est 100 milliards boobu bokk na ci rappel intégration
mooy ki nga xam ne dafa nekkoon contractuel ñu dugal ko fonctionnaire day toog 5 ans du jot salaire fonctionnaire am c'est loolu dafa nekk lu métti c'est lu jafe moo tax enseignants yi bu ñuy wax population bi des fois duñu leen déglu parce que tamit ñun tamit dama koy faral di wax suñu secrétaire généraux yi ñun tamit dañoo am nañ ci faute de responsabilité parce que ñun quand on parle que dans l'air ba population bi duñu dégg ñun lu ñuy wax dañuy yaakaar li ñuy wax ni ci kaw jaww ji la ne alors que ci suuf la ne koo xam ne dafay liggéey nga war koo fay 400000 nga koy fay 200000 pendant 5 ans nga toog jotul salaire de 400000 bi mais boo demee ba jox ko premier salaire fa 400000 am nga toog 5 ans waroon koo fayoo ko loolu da nga koo ameel xaalis loolu la ñuy wax rappel d'intégration moom la ñuy faral di kaas ci kanamu état mu yoral ñu ko ju ko dawloo c'est bu ñu ko fayee au lieu mu fay ñu suñu 4 millions ba mu mat dañuy jox non seulement mu jël 1 million ne impôt la jox la 3 millions ba pare topp la nag chaque mois mu yokkal la si impôt di la dagg 60 000 ba décembre bu ñu waxee ñu ne machine bi moo faatu moo dof machine bi moo wérul d'accord nañu machine bi wérul wante am na loo xam ne dañ naan erreur man damay jàngale ñun ay jàngalekat lañ erreur doit être corrigée parce que ñun dañuy jàngale pédagogie de l'erreur ñu la ñuy wax élève bi li nga xam ne moo juste ñu jox ko l'erreur pour que ñu corriger ko parce que l'erreur dañ ne boo ko corriger wala répété wu waat bu répété waat tubaab danaan illusion lay devenir mooy maa tey ñun gis nañu état bi foofu la tolloog ñun ci mbirum rappel yi rappel boobu mooy intégration am na beneen rappel muy rappel d'avancement mooy avancement bi noonu wax léegi ci lenteur administrative yi am na rappel de validation ma ñëw ci validation boobu parce que validation bi bokkoon na ci li ñu xaatimoon ak nguur gi mooy tey ji boo nekkee contractuel avant nga nekk contractuel vacataire nga def nga 2 ans de vacation ak des fois 5 ou 6 ans de contractuel mu nekk 8 ans état bu la doon dugal fonction publique danaan la at mi nga commencé nekk fonctionnaire moom nga commencé jàngale alors que yow defoon nga 8 ans bu njëkk ñun ñu xeexoon en 2015 2016 à ce que état mu valider les années de vacation de contractualisation waxuñu à 100% mais aux 2/3 mooy bu dee 8 ans la woon au moins état jëlal la 6 ans yi jàpp ni boobu nga yow commencé nga jàngale depuis 6 ans loolu xam naa ni ñàkkul loolu jarul sax ñu koy expliquer nit yaakaar naa ni leer na mais boobu gis nañ ci état daf ne woon 2/3 lay valider bien sûr valide na 2/3 mais ba mu war a demee ba war a fay rappel bi maintenant 2/3 yi 1/3 la état fay fu mu toll nii jàngalekat yi li ñu doon laaj wax président Macky Sall mooy mu gor ca wax ja la mu diggaloon nag ne ko def 2/3 la ñu waxoon mu ñuy fay benn tiers boobu ba léegi dégguñu ñu kaas si mais nañu fay si beneen tiers bi ci des bu ko defee jàmm na ñooy ci boobu point ñetteelu point bi mooy la formation damay faral di wax ni internautes yi surtout les parents d'élèves damay bëgg ñoom ñuy xam enseignants yi li ñuy wax lan la demal ci lycée sénégalais yi boo demee ci lycée yi normalement li ñu naan professeur PS moo fa war a jàngale PS mooy ki nga xam ne dafa am maîtrise ak 2 ans de formation muy 6 ans niveau magistrat d'ailleurs ñooy jàngale ci lycée niveau magistrat mais boo xoolee ñooñu li ñuy laaj mooy nañ leen mettre dans des conditions de travail c'est boo xoolee lycée yi maanaam la ñooñu ñoo fa war a jàngale mais dama ci lycée yi nga saytu ñen ñoo fa nekk TPSMG xam na bac plus 2 ans de formation moo fa nekk wala les PM ñi nga xam ne dafa am licence ak 1 année de formation yooyu ñoo ëpp ci lycée sénégalais moo tax résultat bac yi nee naa leen ñoom ministère bi ñoo gën a xam ne résultats yi seront toujours catastrophiques xam nga di dem ci làmb nga xam nga da ngay daanu loolu moo xew Sénégal avec le baccalauréat c'est loolu population bi dama bëgg ñu yeewu ci ñu xam ne ñun lu ñuy wax xëy na dañu lu déglu rek ak xel mais bu ñu doon dégloo xel dina xam ne li ñuy wax lu jéem maay la ñun ñi nga xam ne ñooy enseignants yi nekk ci lycée yi ñu am niveau BFM déggal niveau bac ak niveau licence rek doyul dañoo laaj ñu niveau lañu ñu permettre ñu dem ay formation loolu moo indi woon ñu doon laaj ce qu'on appelle les passerelles professionnelles parce que liggéey boo gis am na fooy jógee mais am na foo jëm passerelles professionnelles yooyu nag moo doon permettre ñi nga xam ne ay jàngalekat lañu enseignant bu ñu defee 5 ans dans ce qu'on appelle le niveau diplôme bi ñu nekkoon ou bien niveau professionnel bi ñu nekkoon ñu mën a permettre ñu def leen ay concours mais boo defee concours jàpp nañ ni da nga war a réussir normalement mais ñun concours bi ñuy defal concours bu gën a sélectif ci Sénégal la ñu gis imaginez les passerelles professionnelles ba ñu ko tàmbalee 2017 la ñu njëkk a def concours bi 2018 mais bañ defee concours gis nañ ni sur les 3000 yu déposé woon il y a que 67 qui ont réussi
musuma gis concours bu gën a sélectif au Sénégal dans le monde lay wax sax bii si passerelle professionnelle ñoo xam ne dañoo bëgg ne leen may ma dem def jiwaat formation yokk li may jàngale pour que élèves bi résultats yi mën a yokk ñu ne non non ñoo bañ doo dem Sénégal rek nga koy fekk ak réew yi sous-développé yi moo tax loolu bokk na ci li ñu waxoon état mooy passerelle professionnelle yi ngir yàlla mu taxaw ci tijjuwaat concours bi benn yoon la ko fi def ba mu ko defee ba léegi defaatu ko mooy wane ni ñoom daal mbirum qualité bi ñuy wax ci njàngale daal des na moo tax daal mbirum formation bi nañ ci gën a taxaw surtout nag am na ay collègues yoo xam ne professeur de philosophie lañ ñoom seen diplôme yi am sociologie la ñu am mooy diplôme sociologie la ñu am ñooñu dañu am say difficultés yoo xam ne ni pour ñu mën leen a intégrer dans la fonction publique parce que il faudrait d'abord ñu niveler leen en termes de formation pour ñu mën a am diplôme professionnel pour ñu mën leen titulariser en fonctionnaire ñooñu ñu ngi ci difficulté yoo xam ne nii c'est porte bokkoon na ci li nga xam ne président si ñëw na ko ak ñun mu ne ñun ñëpp da leen di former mu recycler leen dugal leen ñu nekk de véritables professeurs de philosophie c'est boo demee tey jii moo tax gis nga ba ñuy njëkk a poser problème mooy reprise bi mooy est-ce que reprise bi ñu ko defee élèves yëpp nañ am professeur de philosophie parce que boo demee ci école yi benn wala ñaar nga fay fekk yaa ngi fay fekk plus de 30 classes de terminale 30 classes de terminale yoo xam ne 80 élèves ñoo fa nekk nga war koo tas classe bu nekk noonu loolu la ñuy wax nekk table bu nekk benn élève ba fay toog c'est man gisuma benn école man fii ci Sénégal ban école nga fay dem rek fekk fa conditions yooyu ñuy wax ñoom mu réunir moo tax pour ñu reprendre le 2 les classes d'examen rek ñooy reprendre ñu eggale programme bi correctement jeexal ko def examen correctement ah yomb de du mën a daal du mënul nekk daal wante daal du yomb moo tax daal booboo doon ñeenteelu point bi juróomeelu point bi mooy parce que li naan le corps des administrateurs scolaires xam nga boo ñëwee ci école ngay ñëw ñu ne ancienneté mag âge moo tax nga mën a jiite école alors que boo demee ci yeneen structure yëpp dañ naan la c'est pas l'âge qui fait ce qu'on appelle la réussite ou bien ce qu'on appelle la grandeur ou bien donc la possibilité de management mais c'est les compétences ñun bokk nañ ci li ñu waxtaanee woon état ne ko il faut mettre devant les compétences xale xam-xam dañ naan xale mën na ko for comme mag mën na ko for mu bokkoon ci li nga xam ne ñu ngi ko doon kaas di ko waxtaan ak état ba état d'accord ci principe bi mais ba fi may wax ak yow nii le code des administrateurs scolaires taxawul parce que boo demee ci école yi tey dafa bëri ay jafe-jafe ay xuloo ay kenn xamul parce que ñiy jiite formé wuñ leen pour ñu jiite ay nit parce que on tamit ay nit ngay jiite des ressources humaines pour nga jiite ressources humaines il faut pour nga am des compétences en management il faut nga am des compétences en ressources humaines n'est-ce pas ressources humaines il faut nga am ay compétences en ressources de gestion financière il faut nga am des compétences même à ce qu'on appelle la gestion de l'environnement mais malheureusement ñiy jiite suñu école yi kenn amu ci compétence yooyu daanaka moo tax dañ leen di delloo seen wàccuwaay parce que ay jàmbaar lañu dañ leen waroon former wuñ leen ñu war leen jox ay mesures d'accompagnement yoo xam ne ni moo leen permettre seen liggéey ñu def ko ni mu waree comme tous les directeurs des infrastructures mais yooyu yëpp amuñu ko mais malgré tout ça ñu ngi abattre un excellent travail dans les écoles léegi daal li ñuy ñaan mooy état mu tijji formation boobu mu permettre ñu former leen dans ces différentes branches pour que écoles yi ñu am ay njiit yoo xam ne ni yu am compétence la yu am ñuy xaar ci ñoom pour que écoles yi mën a dem ci kanam juróom-benneelu point bi nga xam ne signé woon nañ ko état bokkoon na mooy le crédit DMC crédit DMC maa ngi koy fàttali mooy li nga xam ne état da koy jox bépp xeetu liggéeykat bu nekk fonction publique mu nekkoon une somme de 5 millions nga xam ne moom la koy jàppalee pour que mu mën a am li nga xam ne mooy le minimum nécessaire de vie pour que mu liggéey bi état di xaar ci moom mu mën koo matal mais giseen nañ ni depuis 2010 crédit DMC boobu waxuma la 2010 sax ñi nga xam ne ñoo déposé woon 2000 ba defe naa mois de mars foofu lañ ko yoon 2010 ba fi may wax ñii nga xam ne déposé nañ ba 2019 2020 ñoom xalaatuñu sax jot ci moo tax ba ñuy négocier état def na woon ñi nga xam ne jotoon nañ déposé ba 2017 mi ngi nekkoon une somme de 274 milliards boo xam ne état amul gafa googu ci moom newu ci moom xaalis boobu newu ci gafaam comme newu ci gafaam day wut benn banque boo xam ne mën na ko jël en charge bu ko defee affaire bi gën a gaaw ah loolu lañ diggale woon en 2017 ba ñuy signé protocole bi ba 2018 ñu koy feddali état ne léegi am na sax banque 2018 état ne am na banque bëgguma citer banque bi pour def publicité mu ne banque bi mi ngi fi
dina jël en charge les 274 milliards mu jox ko ñi nga xam ne ñoo demandé woon bu ko defee ñoom ñëpp dañ teel a jot seen i mbir li état di jël en charge mooy les intérêts yi qui tournaient autour de 21 milliards. beneen bi nga xam ne moom la ñu waxoon bu ñu demee ci banques yi moom la liggéeykat yi di war a jox banque ba mooy garantir prêt bi à hauteur de 80 500 francs loolu la ñu tuddee woon ñu naan assurance c'est loolu boo demee ba fay ba jeexal dañ la ko war a delloo loolu daal la ñu jubóo woon ci point boobu mais fi may wax ak yéen nii béy wéy na xëddeen lañ koy wax boo xoolee nii c'était 12 milliards la état waroon jox ñi nga xam ne am nañ seen convention prêt DMC ba fu mu toll nii desoon na 4 milliards bu état waroon fay waaw bu ci mujj nag bi nga xam ne moom lay daanelee mooy wàllum jàngalekat yi nga xam ne ñooy jàngale EPS ñooñu mënuma leen fàtte parce que ñun Thiès gii fii ci SNEIPS am nañ ci ay jàngalekat yoo xam ne nii foofu lañ doon tàggatee wax dëgg yàlla ñooñu ba fu may wax yow nii defoon nañu seen formation ba ñu am noonu ñu ci jàll ñu amoon ni ñu téye ñooñu ñu téye woon nag jàng boo gis war na am deuxième sens dañ leen naroon bàyyee noonu rek ñu dem ba retraite ak contractuel ñu kaasoon ba état d'accord ñi dana leen permettre ñu def une deuxième formation jox leen deuxième sens ñooñu ñëwaat nañ def nañ seen formation l'année passée l'année ba passé sax ñu waroon reprendre seen deuxième année mais boobu ba léegi yàlla def na ni ba léegi formation bi commencé atul mooy ce qu'on appelle le recalé du SNEIPS de Thiès li ñuy ñaan état daal mooy mu def ci ay jéego jëmale ko ba suñu camarades yooyu nga xam ne ñu ngi tax di xaar seen formation pour ñu mën leen a titulariser des fonctionnaires ou bien des décisionnaires ñu yàlla may kattan gouvernement bi ba mën a mottali loolu. defe naa ni par rapport aux différents points segg naa daal points yi ci gënoon am solo bi ci mujj bi nga xam ne nag moo taxawoon sax suñu xeexu ren bi moo doon le système de rémunération. xam nga système de rémunération état lu ñu ko commencé woon depuis 2015 président de la république mu ne woon enseignants yi may leen ma ñu def étude pour saytu li ngeen di wax parce que ñun dañoo jàppoon ni boo jëlee fonction publique ñi ci gën a néew payoor enseignants yi la bañ ko waxee état ne léegi may leen ñu gëstu président bi def étude bi benn cabinet la ko dénkoon cabinet bi def na étude ba def résultat yeeg rapport yëpp jox nañ ko président de la république loolu doyu ko moom mu yónni IGE inspection générale de l'État mu defaat même étude bi mu génnee même résultat yi ba ñu demee di signer le 30 avril 2018 avec le président Macky Sall protocole bi moom moo waxoon Boun Abdallah Dionne ne ko je ne veux pas avoir une fonction publique dans laquelle mes travailleurs se regardent en scène de faïence certains pensant être mieux payés que d'autres et d'autres pensant lésés kon dañoo war a corriger correction bi nag moom lañ doon xaar wax dëgg yàlla dem nañ Côte d'Ivoire ñu xool saytu comme exemple d'étude Côte d'Ivoire boo seetloo seen président bi def na ay sorties yu bëri wane li muy jox enseignants yi foofu ci dëkk ba ñun nag loolu lañ doon xaar ci président Macky Sall mu def la même chose bu mënee def sax lu raw loolu parce que mën na ko parce que njàngale moom kenn mënu leen fay waaw jàngalekat yi kenn mënu leen fay waaw je pense que ni j'ai été trop bavard yaakaar naa ni laal naa seen point yëpp maintenant est-ce que dañuy continuer grève bi wala duñ ko continuer yaakaar naa ni tey jii daal comme ni ma la ko waxee moo fi nekk ñun ay sénégalais lañ nous sommes des patriotes fu mu toll nii dañuy gunge nguur gi rek ba ñu trouver solution boo xam ne nii mooy gën ci école bi gën suñu doom yi gën également ci jàngalekat yi gën ci askan wi incha allah ñun moom foofu lañ toll tey jii moo tax suñu lenge yëpp teg nañ ko ci suuf pour gunge nguur gi ñaan parce que tamit ni ñu koy gungee amul leneen lu ñaan rek ba ñu génnee suñu poos participer ci force Covid 19 bu président woote woon di ngàcce ngalaama enseignants yi jàngalekat yi wax dëgg yàlla seen ba kenn demul bàyyi leen génne nañ seen poste participer massivement ci force boobu wante nag fu mu toll nii suñu li leen di jàppalee tey encore mooy ñaan di ñaan réew mi yëpp nag ñu ñaan parce que lii xew nag dañoo tooñ suñu borom ku nekk war nga interroger wu sa bopp par rapport sa diggante ak sa borom parce que lii bala boo xam ne nii kenn loxoom génnu ci na ku nekk rek jël sa njëganaay wéet ak sa bopp nga xool sa diggante ak sa borom la nga ca def la nga ca tooñ nga baalu ko la ca des nga jëm ko mottali ñu ñaan nag ci jéggalu bu ñu jéggaloo yàlla mën nañu suturaal ba ñu am solution ci bale bi c'est bale bi bu fi génnee mën nañoo ku nekk dellu say activité vraiment maa ngi leen di sant di leen gërëm voilà di leen doole seen wàccuwaay. jërëjëf suñu meek internet di leen wax rek ngeen dem abonné ci chaîne bi di remercier waat au passage sunu ñi nekk ci santé bi moo xam ni ñu ngi def benn travail remarquable ci pandémie bi leen jaajëfalaat di leen wax ci benn plateau gis-gis jërë ngeen jëf.